صلاحي لمن لله باللون والقلم بجفن الأبواب منذ اليسرى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo moo tànnoon lu mat ñaar fukk ak juróom-ñaar ñuy jàng kaamil yi bis bu set ci njaareem. njëkk loolu ñeenti kaamil lañu daan jàng bis bu set. bu guddeeg àjjuma yegsee ñu jàng juróom-ñaari kaamil. siiw na. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo bi mu diglee loolu nee na saa boroom subhaanahu wa taala xamal na ma ne bis bu nu xëyee te jànguñu ko asamaan si ak suuf si dana taqaloo ndax boroom dënd bi soxla na dëndam waaye man la rus. li fekk yéen a ngi koy jàng àdduna du tukki. siiw na. wallaahu aalam. may